Khalifa Ndar Appel la en face garage Bango état-major tey dañ leen doon présenté ay téléphones yi nga xam te ne mooy authentique yu mucc ayib yi xam te dugg si ndox donc Ndar Appel tey dañ leen doon wax ni téléphone bu ñu leen mën a jaay lu commencé X jëm ba 14 15 Pro Max dañ koy roof si ndox bàyyi ko fa nag mu fanaan ba suba si heure bi donc looloo waraloon tey waa XAM TV ñëw ndax dañ ko def démb gars yi ni loolu mënul nekk ñu ñëw pour xool ndegam preuve am na moo waral tey dañ leen jëlal téléphone yi dugalal leen ko si biir ndox bàyyi leen ko fi 24 heures incha allah rabi looloo waraloon tey suñu jotaay donc Ndar Appel est là pour vous montrer des téléphones authentiques avec garantie comme d'habitude ni ñu ko daan defee. donc dama leen di jublul si confirmation yi jël puce bi def ko si biir téléphone bi ba pare jël téléphone bi dugal ko si biir ndox bàyyi ko foofu noonu mu fanaan fa ñu déclenché appel yi ma koy génnee di wuyu léegi am teel ma micro bi ma koy ma wan la. yaa ngi gis téléphone baa ngi nii di tàkk yaa ngi gis puce bi moom laa siy dugal nii yaa ngi gis puce bi dugg na si nga manipuler téléphone bi xool puce bi affiché na yaa ngi gis puce baa ngi nii affiché na yaa ngi gis puce bi affiché na donc léegi téléphone bi mu koy jël ma plongé ko dans l'eau téléphone baa ngi nii nga dugal ko si biir ndox mi ah. donc bii aussi même chose pareil te yi si des yëpp noonu laa koy def ah téléphone baa ngi tàkk nii 2% la am mais dina mën a def li ñu soxla gis nga kii ban numéro moo si nekk dièse 237 dièse nga def ok nga xool numéro bu si nekk laay déclenché ma appel bi ban numéro 428 bi ah dugalal téléphone bi si biir ndox 428 41 97 ñu déclenché appel bi ñu xool bu ñu paree ñu génnee téléphone yi di wuyu di ko dugalaat si biir ndox pour confirmer ni lii nag mooy téléphone authentique lii mooy produit authentique bu ñu dee wax produit authentique lii moo tax gis nga téléphone yi du fay gis nga du fay gis nga yaa ngi gis nga mu ngi nii di sonné ah yaa ngi gis mi ngi nii di sonné gis nga téléphone day sonné nii gis nga. ngay wuy allo yaa ngi si jàmm waaw gis nga mi ngi nii mi ngi leer naa ñu yéen a ngi dégg de ah allo waaw gis nga lii mooy produit authentique yéen a ngi gis portable mi ngi nii donc appel bi moo nekk nii di daw gis ngeen lii moom mooy produit authentique gis nga téléphone baa ngi nii si biir gis nga du fay nga téléphone yaa ngi nii gis nga lii moom la ñuy woowee ay produit authentique xam nga Ndar Appel gis nga maanaam du ay sang rek di capaxal da ngay bàyyi téléphone bi fii nii si biir gis nga lii mën nañ ko bàyyi fii ba suba si heure bi laa déclenché beneen appel bi da ngay déclenché beneen appel bi si numéro 77 777 10 31 bi ñu gis que lii moom mooy réalité ndax téléphone bu ñu ko bàyyee ba suba fii si heure bi téléphone du def dara mais xam nga la plupart gars yi dañuy jël téléphone xooj wala raxas wala fomb génnee waat ak yooyu xam nga téléphone mi ngi sonné gis nga ah xoolal gis nga sama numéro mooy fixé wu nii gis nga moo nekk nii si biir gis nga boo génnewee nag sa téléphone yow mi nga xam te ne am nga droit xoolal gis nga fomp sa téléphone boo ko fompee nii gis nga nga koy fomp waaw nga fomp ka soo ko fompee bu woowee nga soogaa di gis nga nii ngay def quoi sinon bu tooyee doo ko mën faaw nga fomp sa téléphone quoi allo laay waaw yaa ngi dégg de ah loolu du benn problème ñu li koy livré léegi lii nag moom laa leen di expliquer mooy produit authentique ndax si ndox mi laa ko génnewee di wuyu nii donc lii Ndar Appel la disponible ndax bu ñuy jaay ni téléphone man su ma lay jaay téléphone dama lay dugalal si ndox ba nga gis comprendre nga bàyyi la ko fa ba suba si heure bi ba nga ñëwaat nga gis téléphone mi ngi si biir ndox ngay dugal si ndox di génnee di woote di wuyu mais nag bu ko kenn jéem lii sama produit rek moom moo ko mën ku koy jéem da ngay sànni sa xaalis ndax lii ma dugal si biir ay millions la lii ay millions la lii du ay portable yoo xam te ni coxo la de ay portable ay millions la boo jëlee say millions nag nga dugal ko fii nga sànni sa xaalis loolu xaw ma si dara donc nag Ndar Appel est là comme d'habitude naka ñëpp xam comme ni mu ko daan defee produit yi muy jaay authentique la day am garantie comme d'habitude gisoo produit baa ngi nii dama koy bàyyiwaat encore si biir ndox mi dañu delluwaat si biir ndox mi fàtte ko fa gis nga xoolal gis nga amul coupé de ah beneen baa ngi nii yaa ngi gis ah amul coupé mi ngi nii parce que téléphone du def dara lii moom mooy réalité bu baax bi ah donc xam nga donc xoolal ba léegi waa ji coupé wul yaa ngi gis ba léegi mi ngi nii di dem gis nga portable bi mi ngi dox allo
waaw yaa ngi dégg gis nga mi ngi leer naa yaa ngi dégg laay portable bi waaw lii nag moom mooy produit authentique nag xam nga mais pas ay dugal ci ndox ay raxas daw génnee xam nga teg xel yooyu noonu ay caaxaan la Ndar Apple moom mooy entreprise bu wóor bi moom mooy borom produit yu baax yi xam nga gars yi da doon wax naan portable mënul def ci ndox 5 minutes voire même 10 minutes ñi naan ay 2 minutes la mais man samay produit mën naa ko dugal ci ndox 24 heures sur 24 donc loolu lan moo koy waral moom mooy produit authentique ku la si jaay nag téléphone nii la téléphone bi waxuma la nga dugal ko si ndox kooku dalee nax jaay la téléphone bu baax yaa ngi dégg ku la si jaay téléphone naan la téléphone bi assuré wu mu dugg si ndox kooku dalee nax jaay la téléphone bu baax téléphone bu baax authentique dafay dugg si ndox plongé dans l'eau comme ni ma leen koy waxee mu am fa H24 donc je défie tout le monde bépp jaaykatu téléphone buy weddi li may wax na ñëw fii maa ngi moom ñu débattre si. À part loolu Ndar Apple am na yeneen produits yi nga xamante ni mooy Android comme ay Spark 10 ak Camon 20 comme Spark 10 yii nii Ndar Apple da koy jaay en gros ak détail surtout loolu ak Pop 7 yi Pop 7 yi Ndar Apple da koy jaay en gros ak détail comme aussi lu si mel ni Camon 20 nouveau modèle bi Ndar Apple am na ko comme en gros ak détail ndax stock la si am jëlal stock bi la si am stock donc Ndar Apple aussi am na ay Samsung yu mujj génn xam nga Samsung yii fa nekk téléphone yi nga xamante ni waaw gis nga xam nga téléphone bii nii benn téléphone la yaa ngi gis moom mooy Z Flip mooy Samsung haut niveau yi ministre yi dañ koy jënd député yi dañ koy jënd pro yi surtout laa gis ñu koy jënd donc boo ngeen ñëwee Ndar Apple di ngeen ko fi fekk jaratul ngeen di dem ba États-Unis nii ngeen di dem ba Amérique pour wala France pour jënd fa yeneen haut niveau yi ndax dem naa ba États-Unis voire même Dubaï Chine indi leen produit yi ngeen xamante ni moom ngeen daan wuti ji donc comme lu mel ni aussi Z Fold bii nii kii Fold la ay Fold la gis nga téléphone bi ni mu mel téléphone bi haut niveau la am na possibilité aussi échange am na ñoo xam dañuy yore iPhone bëgg Fold donc bu ñu ñëwee Ndar Apple dama lay jël sa iPhone bi rek jox la Fold wala nga yore Samsung bëgg iPhone boo leen ñëwee Ndar Apple aussi dama leen koy defal échanger facilement donc produits yii aussi ay produits authentiques lañu dañuy plonger dans l'eau man sama produit yi may jaay yëpp comme lu mel ni Samsung lu mel ni iPhone yëpp dama koy firndeel samay client que dama koy dugal ci biir ndox mu plonger ndax loolu laay man xamee sama produit authentique la wala du authentique donc la plupart gars yi dañuy faral di jaay ay téléphones yi nga xamante ni waaw yaa ma gën a xam du ma si sore gars mais tamit waaw man su may jënd produit yi fournisseur bi daf may wax ni ma ban produit yi ngay jënd grec A ngay jënd wala B authentique bi ngay jënd wala non authentique man dama naan client bi dama naan fournisseur bi produit authentique laay jënd parce que damay bëgg di satisfaire samay clients parce que clients yi aussi dañuy lijjanti liggéey ba am seen xaalis donc bu ñu ñëwee lu ñu leen di mën a satisfaire mooy ñu jaay leen portable bi nga xamante ni authentique la surtout aussi dafay am garantie moo tax man su may fournisseur bi woowee di ma laaj my brother waaw ban téléphone nga bëgg en anglais dama koy waxee ma ni que man téléphone authentique laa bëgg yi nga xamante ni waaw su ma ko jaayee samay clients waaw dañuy am satisfaction donc lii mooy Fold bi Fold yaa ngi nii yii aussi ay Samsung Galaxy A14 la A34 A24 A53 A04 A03 aussi xam nga yii ay téléphone aussi Samsung la yoo xamante ni cherul téléphone yi tey exemple ñëpp yoruñu ay 100 et quelques mille pour jënd téléphone ndax téléphone bii nii di mel ni A03 core xam nga da ngay gis ku yor benn 48 000 wala 50 000 bu ñëwee dama la koy jaay ndax en promo la ne ndax ñu ngi ko doon jaay 60 000 francs CFA actuellement nii en promo la ne 48 000 francs CFA rek lañ koy jaayee donc lu si mel ni yeneen téléphones yi ak yeneen téléphones yi aussi Ndar Apple boo ñëwee dañ la koy jaayee prix bu abordable donc comme Fold yi aussi comme Fold yi ñu koy jaayee 1 million et quelques Fold 5 man ku si ñëw si man dama la koy jaayee 850 000 comme lu si mel ni aussi Samsung Galaxy S23 Ultra yooyu yëpp dafay disponible si Ndar Apple am nañ ko fii aussi boo ñëwee dañ la koy jaayee prix yu abordable am na si benn puce am na si 2 puces client bi lépp lu mu bëgg rek bu ma waxee dama ko si mën a jàppale bu baax a baax te prix yi aussi prix abordable donc da ngeen di jël numéro bu baax bi mooy numéro 78 593 94 94 au cas où nga jël numéro 77 777 10 31 koo ci woo incha allah Ndar Apple dina taxawu sa bëgg-bëgg jox la li nga bëgg après bu leen fàttali ni aussi Ndar Apple bu la jaayee produit ba pare
à tout moment chaque instant da lay woo di la xool di la laaj est-ce que liñ la jaay waaw kontaan nga si est-ce que lan moo la si naqari boo amee lu la si naqari boo ñëwee ñu xoolal la leneen bu dee dara naqariwu la si boo ñëwee ñu topp la ba incha allah nga bëgg changé waat xam nga Ndar People noonu lay doxee. donc ñu ngi leen di nuyu aussi di leen siyaar di kontaan si yéen bu baax a baax gis nañ ni yéen waa Sénégal gis nañ ni yéen waa Saint-Louis plus particulièrement Ndar People rek ngeen di topp te xam nañ ni tamit Ndar People rek ngeen bëgg ndax ñoom ñooy jaay lu baax mais ñun tamit clients yi aussi ñun yéen rek la ñuy topp yéen clients yi ñu ngi leen di bëgg. donc Ndar People bu nekk garage ba nga en face gendarmerie état major am na Ndar People bi nga xam te ne électroménager la day jaay clim congélateur lépp lay jaay li nga xam te ne électroménager la cuisinière am na Ndar People bi nga xam te ne Pikine Angaltal la nekk day jaay téléphone yëpp en plus ak pochette yu mucc ayib nga xamante ni amul fenn donc boo contacté si numéro yi ma la joxoon léegi incha allah rabi da ngeen ñuy jot.